ziar Serigne Mamor mi nga xam ni mooy président fondateur université Cheikh Ahmadou Bamba di gërëm monsieur le maire mi nga xam ni moo fi teew ak le représentant conseil départemental ak invité yëpp ak corps professoral bi nga xam ni ñi ngi fii ak waa administration bi te daanaka ci lañ bokk di dalal tamit ñi nga xam ni tey jii mooy étudiants yi nga xam ni ay nouveaux bacheliers lañu te ñu orienté leen université Cheikh Ahmadou Bamba ni ko sëñ bi waxee duñ ci dellu siwaat yombalal jataay yi moo tax ñuy def amphi de rentrée yi ñi nga xam ni ñoo gën a jege Bambey ñu mën a ñëw fii ndax li ñuy wax fii moom lañu wax feneen moom lañu wax feneen pour que ñëpp gindiku xam fi ñu jëm lan la lan lañ fay liggéey lan lañ fay jàng kon sànq bi ñuy teewloo kàddu sëriñ bi dafa wax ba sant jàngalekat yi nga xam ni ñoo ànd ak moom liggéey bi te ma ciy kenn waaye dañ koy wax ni ko bu ñu santee benn yoon ñun dañ koy sant fukki yoon lu tax ab jàngalekat boo xam ni dafay jàngale wàllu science dafa am lu mu laaj exigence bi mooy lépp loo xam ni wax nga ko ci kàllaama mooy théorie pour ki ngay jàngal apprenant bi mën ko consolider day def pratique te pratique day laaj ay jumtuwaay te boobu ba léegi ñuy ànd fukki at mosuñoo tànqam lu ci leen pour cause ñaari saal yi nga xam ni yokk nañ ko ci ñu inauguré ko tey suba loolu tamit màndargale ci lu ñuy soxla ci jumtuwaay lépp loo xam ne moo jañ liggéey bi jëm ci kanam mi ngi ciy taxaw saa su ne te loolu tamit yëg nañ ko ndax yombalal nañu liggéey bi dama ko doon wax ci njëlbeen ni ko université privée buy def agriculture élevage du yomb Sénégal ndax dafa am exigence yi muy laaj ndax day loo xam ni ci luy dund ngay liggéey mooy liñ naan du vivant bu dee production animale ci wàllu sàmm gi faw nga may jur yoo xam ne des na leen taxawu des na saytu seen wér-gu-yaram des na leen xont ba bu élèves yi bëggee jàng ci loolu man cee jàng kon loolu foog nga jël nit koo xam ne mooy taxawu loolu nga warlul ko li nga ko warlul boo jëlee tamit ci li nga xam ne mooy production végétale boo defee tool moo xam tamu mango la wala loo mën a doon foog nga am ndox forage lay doon foog nga am pompe moo xam courant lay doxe foog nga am ay nit ñoo xam ni ñoo koy taxaw te loolu lépp da nga leen di fay te boo xoolee université privée da ngay dugal sa xaalis di xaar bénéfice waaye fii moom daanaka day mel ni doo ci am bénéfice kay ndax la ngay former nit ki ngay former tabax ko loolu moo ci am solo kon loolu ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm ci ànd gi rafet na lool te tànqam la wuñu tamit loolu tamit day gën a tax ki nga àndal sawar ci kon ñun jàngalekat yi nga yëg ni ñi ngi sant bu baax te it lii nga xam ni def nañ ko mooy inauguration salle yi ak centre bi ak lu fi mën a ñëw ci matériel agricole dañ koy jàppee ab soññe boo xam ni danañ ko téye danañ ko saytu danañ xool nan lañ koy mën a valoriser ci enseignement yi nga xam ni moom la ñuy defal ñuy jàng sëriñ bi tamit waxaat ni di leen exhorter ngeen jël filière scientifique li tax mu am solo mooy bu dee langue civilisation amoon na fi te ñëpp a ngi koy def mais li nga xam ni tey jii ca li nga xam ni moo nuru lu jafe te jafewul ndax jafe na ci bac 2013 ñi nga xam ni ñoo njëkk a ñëw ñun bu ñu taxawoon yéen ñi leen dañ leen di jàngal mbay ba bu ngeen génnee doon technicien supérieur ndax boobu licence amul woon daanaka duñ ñu gëm ndax kenn jiituwu leen ñoom ñooy pionniers yi mais yéen ñi nga xam ne da ngeen ciy topp lu mu bon bon topp ngeen ci nit bu yëkkatee tànk ngeen teg ci kon lu mën a nekk la réalité la ndax nit ñaa ngi ciy génn ci école yi boobu ba léegi di liggéeyal seen bopp ñu nekk ay entrepreneur wala ngay liggéeyal nit mu jël la comme chef de ferme war loolu la salaire
wala nga bàyyi loolu sax dem yokkaat sa njàng ci université yi dem defi sa master te yooyu yëpp ñu ngi ciy am ndam kon liggéey bi vision la am na fu mu jóge am na fu mu jëm kon nan leen exhorter ngeen jël ko jafewul ndax am na ñu ko def di ay góor di ay jigéen te bu ngeen xoolee ci archive yi ñu ngi fi kon lu war a mën a nekk la te jamono ji fii mu toll nit ñi dañuy yokk te bu ñu yokkee dañuy soxla nit amoo dara ji joo mën a am te boo xëyee doo lekk di nga lekk di nga naan te lu ñuy bay dëgg la ñuy lekk ndax nit ñi lekkuñu carton lekkuñu plastique lu ñuy bay la ñuy lekk kon lu mu bon bon fii ñu jamono yi ñuy toll ku bay di nga tedd ndax légume day gën a cher ndawal day gën a cher ndax nit ñi dañ ko yittewoo te mënuñu koo ñàkk kon ku koy def di ko defal sa bopp am déet bala ngaa sédd kenn di nga lekk ba suur kon on touche du bois dañ naan ñi ñu fi formé ñëpp ñi ngi liggéey waaye loolu pas-pas moo koy maye pësteef jàpp am vision te kon li ngi leen ci exhorté ci loolu bu ngeen def seen choix yi xaj na sunu péete la waaye ngeen gën a firndeel loolu ndax loola am na solo goo xam ne ndax nit ki bu jàngee loo xam ne la finalité d'une formation c'est un métier boo xam ne mën nga ko defal sa bopp bu la kenn jëlul sax nga warlu ko sa bopp je pense que loolu fa lañ jëm te tamit nekk ay entrepreneur waaye du loo xam ne employé ngay doon loolu naka jekk ñun ñëpp ci lañ nekk waaye employeur liggéey jàng ba pare jël say rakk di leen fay salaire war a nga koy defal sa bopp defe naa ne loolu moo ci gën a am solo ndax loolu mooy résorber le gap de chômage fii ñu jëm nii ci wàllu développement defe naa ne loolu moo koy propulser kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam